يقيني إلى الجنات ما ليس يمد رسول كريم بيتنا سار أحمد يقيني إلى الجنات ما ليس يمد رسول كريم بيتنا سار أحمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أضاء أرضه بأوليائه وبين بهم طريق الهدى لأنبيائه طريق التوحيد والعبادة لرب الأرباب والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وسلم وبعد. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. bokki julli ñuy seetaan te di ñu diglu fu ñu mën a ne ci réew mi ak bitim réew fii ci seen télévision Lamp Fall ci seen émission bi nga xam ne moo tudd man wa Cheikhul Khadim ñu koy amal ajjuma bu nekk ci waxtu wii mu tombeek ajjuma di ñaar fukki fan ak benn ci jumaadal ula di fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru janvier. noo ngi nuyu nag bokki jullit yépp di nuyu ki nga xam ni mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ni tey moo ne ci kanamu njabootu Cheikhul Khadim gépp di sunum Sëriñ Tuuba. noo ngi koy ñaanal Sëriñ Muntaxa yàlla yàggalal na ko ci sunu kanam te may ko wér ba liggéey yi nga xam ne mi ngi koy liggéeyal islam te di ko jaare ci kër maamam Cheikhul Khadim li mun naa lépp yàlla na ko àggale ba na àggalewaat lépp ànd ak wér. mu bokk ko rakkam yi mu bokkal Cheikhul Khadim yépp nag ñu ngi leen di nuyu di leen ziara ak doom yi ak njaboot yi ak sët yi yépp ñu leen di nuyu di ziara bu baax. di nuyu nag Serigne Bachiru Abdul Xaadar di ko ñaanal jàmm ak mucc ak wér ak xiiwal moom mi nga xam ni moo yor kàddoom moom itam. ni ki noonu la nuyu Sëriñ Abdou Karim Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal ñu ngi koy nuyu di ko ziara bu baax ak njabootam yépp ñu leen di nuyu ci biir. di nuyu nag bu baax itam Sëriñ Ahmadou Badawi mi nga xam ni moo jiite Rawdu Rayaahin moom ñu mu ko bokkal ak borom xam-xam yi yépp ñu leen di nuyu di leen ziara bu baax. di beral nuyoo Sëriñ Cheikh Ibrahima Mbàkke fee ca Parcelles di kenn ci Sëriñ Muntaqa di ko ñaanal jàmm wér mucc ak xiiwal bu baax a baax. noonu nag lañu nuyoo Sëriñ Aliou Thioune mi nga xam ne mooy borom kër gi di ko ñaanal jàmm ak mucc ak wér ak xiiwal ak njabootam ak mbooleem ñi nga xam ñu ngi fiy liggéey. di nuyu nag Cheikh Ahmadou Bamba yépp di ca jiital njabootu Sëriñ Mor Diouf Diatta ca Mboro di nuyu mbooleem kilifa yi diine ci réew mi. mbokk yi ni ko baaxoo def ak yéen rek tey ci àjjuma ji ñu ngi dellusi ci seen émission man wa Cheikhul Khadim. kan mooy Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu. nu bëgg am tuuti lu nu jàngale ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu di ko jaarale ci baat boobu mu wax léegi muy cheikh ndax boo ne Cheikhul Khadim man nga tudd sax ñi mu cheikhal kenn ku ne nga ni cheikh diw ñeneen ñi ci àdduna itam dina bari ñuy tudd cheikh baatu cheikh boobu lan mooy waral ñu koy faral di wax cheikh ndax cheikh dafa am ñetti anam nu bëgg koo leeral nag lan mooy cheikh waaye di nga ci mën a jàng ni boo ne anbiya yi rek yonent yi ñoom ñëpp dañuy dugg ci biir waaye tolloowuñuy garaat tolloowuñuy daraja la ñuy rawaatee ci biir lay nekk. kon boo ne Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu daal ni cheikh diw lay rawaate ci biir la noonu nga xam ni tur yonent yi day boole ñëpp ci benn bërëb waaye garaat yaa nga ëppati ci biir noonu la ñuy defante ak raw. lan mooy cheikh qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ma min nabiyin illa masha ilayya wa sallama alayya laylat almiraj illa nabiyun wahid qala li jibril imshi ilayhi wa sallim alayhi ya muhammadu la li kawni afdala minka bal li siyuxatihi haza
nuuhun cheikhul mursalin bi kibiri sinnihi la bi bayaadi shaarihi. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafay wax ci hadiis nee na bi ma riñaane amul benn yonent ci yonent yi lu dul ni dafa doxe fa mu nekkoon ñëw fekk si ma nuyu si ma man yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu des benn yonent képp. jibril wax ma ni ma yow yaay dox nga dem nuyu ju ko, doxal nga dem nuyu ko. nee na bi ma doxee ànd ak jibril jëm ci yonent boobu di ko nuyu nee mun ma bul defe ni dox gii ngay dox di ko fekki daa war day tegtale ni moo la gën, laa li kaw ni afdala minka, dékkul ni moo la gën, waaye kay lan moo tax man la jugal man jibril nga dem fekki ko, dafa nekk mag. kooku mooy noohun mi nga xam ni mooy magum yonent yi, maanaam yonent yàlla nooy dañu tuddee magum yonent yi. muy mag googu nag bi kibiri si nii la bi bayaadi sha'r yi mu ni atam yu bari la nag, waaye du weexaayu bijaaw bi, ndax xale mën naa bijaaw ba noppi ay atam néew, waaye ay at yu bari moom mooy tegtale ak mag. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo gisee kon jibril ni ko demal nga jóg nuyu mag mii nga xam ni mooy magu yonent yépp muy yonent yàlla noo, loola lu yéeme la, mooy tegtale ni kon war nañoo wormaal mag. kon baatu cheikh day tikki mag, nga daal di am benn tikki ci baatu cheikh mag lay tikki, dana ko tikki. waaw léegi nag lan moo tax mu ni yonent yàlla noohin mooy magu yonent yépp bañ koy wooyee noonu ñoom yonent yi. te xam ngeen ni maam Adama ko fi indi, moo ko fi jiitu, yonent yàlla cheikh saa ko fi jiitu, yonent yàlla Idrissa mooy maamam, dégg nga ko. ndax lamaka mi nga xam ni mooy bàyyi yonent yàlla noohin sët ñàcc la ci Idrissa. boo xoolee yonent yàlla Shuayb bu dund na 3 junni at, bu dee yàggaay daa mel ni moo gën a yàgg. kon bu dee at rekk la, lan moo tax ñu tëddee yonent yàlla noohin alayhi salaam magum yonent yi? lu mat a leeral la. qaala taala wa laqad arsalna nooxan ila xawmi fa labisa fihim alfa sanatin illa 50 aaman fa axasuhum tuufaanu wa hum zalimun. boo demee ca suuratu Ankabut borom bi tabaraka wa taala ma ngay wax ca laay 19 ni nun yàlla noo yónni woon yonent yàlla noox ci ay nitam, waaye sax na ca biir nitam ñooña lu toll ci junni at yu manki juróom fukk akuk risalaam di leen woo, ndax fa labisa fihim mooy daane ci biir di leen woo ba am junni at yu manki juróom fukk. nit ñi néew wuyu ko mu daal di ñaan yàlla mu alak ña nga xam ne dañ koo gàntal ni dañoo wedd yàlla. kon bu ñu xoolee mbooleem yonent yi amu ci kenn koo xam ne sag risaala ànd naa ak yow lu mat junni at yoo xam ne yaa ngi ci saw xeet di leen woo ku dul yonent yàlla noohin. loolu moo tax ñu tuddee ko magum yonent yi, ndax yàlla at yi koy itteel mooy yim la jox ak risaala nga sax di ko woo ci nit ñi, loolu rek la. kon moom rek moo woote at yu toll noonu. ndax bu dee yonent yàlla Shuayb la alayhi salaam bu nee dund na 3 junni at, kere ba mu ñaanee yàlla alak xeet wa falak risaalam yam. ndax bépp yonent boo xam ni danga dem ba ñaan yàlla saw xeet yàlla nangu ñaan nga alak leen, bu xeet wa ngay woo alko rek sa risaala arrêté na, ndax ña nga doon woo yaa leen faat. moo tax gis nga Shuayb bu dund 3 junni at tam li mu wooteel yàlla ci ak risaalaam lépp boo ko xoolee matul junni at, te yonent yàlla nooyin moom ci loolu la wooteel yàlla. moo tax kon junni at yi ñuy wooteel yàlla moo tax ñu jàppe ko mag, mooy dund ga nga xam ne mooy dund gu am solo googu ci yonentu yàlla noo ci woote bu yàgg boobu. ndax yonentu yàlla noo avant muy maanaam lu jiitu yàlla di ko jox risaala gi nee ñu dund na sax 400 at ak juróom ñetti fukk yàlla du ko yónni, ndax booba ci lay mësër doon a mat mu kàllaf. ñenn ñi dund na 200 at ak juróom fukk ginnaaw bi nga xamante ne alak na nit ñi ba ñu dem nga xam ne ñaan na yàlla ci junni atam yooyu ci ginnaaw gi dundal na 200 at ak juróom fukk ginnaaw mbënum tuufaan ma. kon gis nga 2 fukk ak juróom yu mujj yi bokkul ci risaala gi, la jiite woon avant ñu ko yónni bokkul ci risaala gi, waaye nag wala bisa fii im bi mooy junni at yi nga xam ne moom la ko yàlla yónni te manqué juróom fukk. loolu moo tax kon yonentu yàlla nooyin moo ëpp lu mu wooteel yàlla ci ay nitam, moo tax ñu tuddee ko noonu le. bu ñu dellu see ci sunu sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi ngi nuy jàngal nag ba tey ci wàllu ñi nga xam ne ñoo jiite jamono ni ñuy mel.
mu ni allahu rabbi wala xitaabi wasaaxali mawaahibul aqtaabi nee na man Cheikh Ahmadou Bamba day yàlla mooy saa boroom moom it laay waxanteel ndax jiital na mboolem may ñi nga xam ni ñoo jiite woon seen jamono di ay xut bu jox ma ko man Cheikh Ahmadou Bamba képp koo xam ni yàlla defal na la nga jiite sa jamono gën sa waa jamono ëpp leen ay may ëpp leen cër ci yàlla la nga rawee woon sa waa jamono ba gën leen ko fa yàlla jël na yépp jiital ko jox ma ko man Cheikh Ahmadou Bamba kon Cheikh Ahmadou Bamba may gooy dégg ci waaju baax rek ci xut bu yooyu daje na ci moom ndax aqtaab mooy jamu bi kon xut bu yépp dañ ci moom muy njiiti jamono yi te bu ñu xoolee ki xam tasawuf ba jeexal ko takk moom la ñuy tuddee cheikh ki xam fiq ba jeexal ko takk moom la ñuy tuddee imam waaw kon dégg ko nitu tasawuf mooy tudd cheikh waaye nitu fiq mooy tudd imam moo tax boroom tariqa yépp ñu tudd leen cheikh boroom ngir yépp ñu tudd leen imam léegi nag ki tudd cheikh am na tegtal bu jaar ci sunna ndax yonent bi tudd na baatu cheikh moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu demee ci benn xadis bu jógee ci abil xaasim xuseyri mu ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li anna cheikha fi xawmi kan nabi fi ummati mu ni ab sëriñ dëgg bi tax ñuy wax sëriñ ci biir aw nitam dafay mel ni ab yonent ci aw xeetam waaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu mën a doon ci ñoom na ngay amee njëriñ ca xeet wa ci jàngal leen lu baax tere leen lu bon yooyee melokaan la sëriñ bi mat sëriñ di nekk ci biir kuréel ba nga xay ñoo ko gëm boobaa ñu tuddee ko cheikh kon ki nga xam ni da nga koy xoole yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën naa am turu cheikh nga koy wooye cheikh muy sëriñ bi nga jébbalu ci moom muy sëriñ bu ñu demee kon ci ñi nga xam ne ñooy waa fiq itam yonent bi dellu wax ni alayhi salaatu wasalaam man yuridillahu bi xayran yufaqihu fi diin ne na yàlla bu nammalee benn jaam aw yiw bu baree bari lu baax da koy déggloo diineem da koy jox xam-xamu fiq mu dégg lu waay diine yi atte yi léegi nag kon gis nga ni ñi nga xam ne ñooy boroom ñeenti ngër yépp ñoom itam nekkoon nañu ñu yàlla jox yiw bu baree bari ñu déggan diine lool kon ñii ñoo tudd imaam yi waaye ñii ñoo tudd cheikh yi loolu moo tax cheikhul xadim radiallahu taala anhu wax ni abaniyal wahaabu bil kitaabi wa bi rasuli wa bil aqtaabi masaayixi sayduna jilaani wa saadaliyu maa wa tijjaani ahimati fi lfiqi malikul ali wa shafii wal anafi wa ambali wal ambali Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu wax ni yàlla may na ma alquran ci barke bi yonent bi ak ci daraja yi mboolem xutbu yi jiite woon seeni jamono yàlla may na ma alquran xool nga li tax mu jël baatu xabaaniya mooy mayu mérite yayoo waaw xool ba xam ni Cheikh Bamba yayoo na alquran méritoo na ko mu may ko ko moo tax jëlu foofu wahabali ndax wahabali bu ko waxan mooy may coobare li yàlla may ci coobareem bokkul ak mérite waaw moo tax mu indi baatu xabaani abaani foo ko fekk ci xas yi rek loolu mooy mayu mérite lu Cheikh Ahmad Bamba méritoo te sëriñ bi dafa méritoo yoo xam ni ña ko jiite woon duñ gis ko ku ci méritoo loolu moo tax moom ya muy faral di wax baatu xabaani ya boobulee sëriñ bi nag bi mu dikkagul jamono kenn déggul kuy wax ni yàlla may na ma alxuraan yàlla moom loo na ma alxuraan yàlla doon loo na ma alxuraan loolu ay baat la yoo xam ni ci Cheikhul Khadim radiyallahu anhu rek lañ koy déggee dégg nga ko kon loolu mooy wane ni mérite gi la te moom googu la moo tax nag yàlla may ko alxuraan mu doon alxuraan te bu ñu delloo ci alxuraan yàlla waxoon na ni summa awrasna alkitaaba lasina safayna min ibadina nun yàlla nooy donnaloo sunu téere bii sunu jaam yi nga xam ni sellal nañ leen ñu mokkal ko xam maanaaya xam wax bu leen ci jublu noo koy donnaloo sunu jaam yi Cheikhul Khadim radiyallahu anhu wax ni man bokk naa ca jaam yooyu awrasna alkitaaba abliya stafa wa abliya sabqa bi jaa'il Mustafa mu ne yow saa borom ma ne donnaloo nga ma téere bi kon nag ma may ak tànn muy ak sell te nga may ma ak rawe ci barkeb yonentu yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam mi nga tànn mu gën a sell ñépp di nga wow way ni mu ko indee moom Cheikh Ahmad Bamba kon lii moo tax Cheikh Ahmad Bamba suñu borom xool ba xam ni mérito na moom alxuraan mu may ko ko
ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ni moom lañ joxoon alquran mbooleem xutbu samaan itam daal di koy yéene Cheikh Ahmad Bamba ba ku mooman alquran di nga xam ni mérito na ko di nga ko yëkkati may ko ñoom ñëpp itam ñu daal ciy bég d'accord ca loola moo tax mu indi xutba yooyu sëriñ bi daal di wax ni samay sëriñ kon ñett rek lañu waaw te nga Cheikh Ahmad Bamba mu indi baatu sëriñ boobu moom itam sëriñ nag tegtalewul ni ki ngay wax sëriñ ngënee la tax dalaa gën maanaam diw sama sëriñ la tegtalewul ni diw damaa gën moo tax man ko sama sëriñ la ndax jamono bu ne gis koo xam ni mi ngi jàngal ku ko gën yow miy jàngale yaa ngi jàngal ku la gën te ki la gën léeg-léeg mu génn ne yow sama sëriñ nga ndax yaa ma jàngal kon dafa am baatu sëriñ boo xam ne wormaal la waaw am baat boo xam ne mag lay tikki am baat boo xam ne mi ngi tikki nag nitu tasawuf ñetti xeeti sëriñ yi ñoo am waaye ñoom lay indi ci misaal mii kon jamono bu leen gis koy jàngal ku ko gën yow miy jàngale di nga jàngal koo xam ne wóor na kii ngay jàngale la gën kon sëriñ moom tikkiwu rek ni koo ni sama sëriñ la dalaa gën waaye nag lan la wormaal lay nekk wala mu jiitu la ci lu baax lañ doon def ci lislaam nga ñëw roye ko ca moom daal di ko ni sama sëriñ nga noonu la ñuy royee sëriñ mu ndax bu fekkoon ni ngëneel la suñ borom du wax yonent yàlla Muhammad alayhi salaam ni ko royal sa baay Ibrahima toppal ci moom alayhi salaam kon gis nga ni da koo jiitu ci lu baax la mu defoon ci diine muy jàngaleem diine ma moo tax borom bi daal di koy tegaat ci yoon ni ko jaaral ci yoonu Ibrahima jaaral sa baay Ibrahima te xam ngeen ni yonent bi gën Ibrahima kon nag sëriñ itam noonee la mel moo tax kon du mën a nekk ngëneel moo tax Cheikhul Khadim radiyallahu anhu daal di wax ni man de ñetti sëriñ dong laa am ñun ko kan ak kan la mu ni samay sëriñ ñii la ñoo ma jiitu ci jàngaleem tarbiya ak tarqiya ak tasfiya kan ak kan la mu ni Cheikh Abdul Qadir Jilani ak Abu Hasan Cheikh Dali ak Cheikh na Ahmad Tidiane radiyallahu anhum ajmain nee na ñett ñii ñooy samay sëriñ ndax ñoo ma jiitu ci tasawuf kon da leen a wormaal waaye nag du ni dañ koo gën moo tax mu leen sama sëriñ mu daal di tàmbalee ci benn sëriñ bu njëkk muy Cheikh Abdul Qadir Jilani Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu wulida sanata 70 wa tawafa sanata 61 wa 500 Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu mi ngi gane àdduna 440 ci ginnaaw gàddaay yonent bi maanaam bi yonent bi gàddaayee ci ati gàddaay gi ba am 4 téeméeri at ak juróom-ñaar fukk la Cheikh Abdul Qadir Jilani gane àdduna Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu mi ngi maanaam génn itam àdduna ci atum juróomi téeméer ak juróom benn fukk ak benn ci ginnaaw gàddaay gi ak dundam moom a Cheikh Abdul Qadir Jilani nekk na juróom ñeen fukki at ak benn moom Cheikh Abdul Qadir Jilani wa baynahu wa bayna Cheikh al Khadim radiyallahu anhu 709 ans gis nga Cheikh Abdul Qadir Jilani génn na àdduna moom Cheikh Abdul Qadir Jilani radiyallahu anhu ba am ci biir bërëbam bàmmeelam ci suuf juróom-ñaari téeméeri at ak juróom-ñeenti at Cheikh Ahmad Bamba door a gane àdduna lan la Cheikh Ahmad Bamba wax ci moom li xutama faaxa bi Jilani alayhi radwanu la si alaani xaadima rasul ni na radiyallahu anhu yow yàlla may nga ma ay may wammatal ma ko ba mu ñëw ci man lépp loo xam ni ak may la wala ay may la yoo xam ni Cheikh Abdul Qadir Jilani amal na ko ba kawee ci jamonoom ci karaama ak teraanga yooyu yëpp jox nga ma ko man Serigne Touba tey kon luñ doon gis ci Cheikh Abdul Qadir Jilani ci ak may ba mu kawee mboolem waa jamonoom gën leen Serigne Touba ne may yooyu ñëw na ci man Serigne Touba am naa ko tey am naa ko muy nag moom it dana ko gërëm kon man Cheikh Bamba maa ngi ñaan yow yàlla nga gërëmal ma mboolem ngërëm yépp a Cheikh Abdul Qadir Jilani waaw moo tax moom la koy gërëmat alayhi radwanu la si alaani mooy jam bi lépp luy ngërëm nag ma ko gërëmal jili ndax li tax ma koy gërëm bu fekkoon ni damaa ñëw fekkuma Abdul Qadir Jilani am daraja yu màgg ci yow yàlla am cër bu màgg bu kenn musa àgg bu ma dikkee du ma man ni am naa la mu amoon
ndax ñi amul cër tudduma leen. kon jàmbaar la joo xam ni àggan na foo xam ni ci yàlla ak ci diine kenn àggatu foon nag ba ma dikkee nag di ko xool di ko topp ba àgg fa mu àggan moom ma fekkan mu xàll yoon woowu nag dinaa ko gërëm ndax dagg naa diplôme bi mu daggoon ci yàlla kon lépp lu jiili amoon am naa ko mën sëñ Tuubaa loolu tax kon yàlla nag ma defal mbooleem ngërëm yi doxal ma ko Abdou Khadir Jeylaani da nga sëñ Tuubaa na ma ko delloo njukkal te seen diggante nekk na 709 ans ci ay at sëñ Tuubaa doon na loolu ca moom kon gis nga ak mayam ko gu réeré goo xam ne yàlla may na ko waaw may na ko moo tax Cheikh Bamba delu xoon ni radiya anni sibti wa jilaani alayhi radwaanu la si alaani yow sunu borom nag ma gërëmal sëtu Muhammad alayhi salaatu wasalaam bi sa mbooleem ngërëm yépp te mu tudd Abdou Khadir Jeylaani yow mi nga xam ne yaa ma kawel tey ba ma am daraja ya mu amoon noonu àgg nag fi Cheikh Abdou Khadir Jeylaani àggan dafa jafeñ waaw ba bi Cheikh Bamba ñëw ku fa mën a àgg dëgg-dëgg daa lu wér daa bariwut loola taxoon kooku mooy sëriñ bi njëkk nga xay Cheikh Bamba jàng na ciy téeram ñaareel ba mooy walida Abu Hasan Chadali radiyallahu anhu sanata ihda wa xamsina wa xamsa miatin wa tawafa sanata sitta wa xamsina wa sitta miatin wa kaana umruhu xamsan wa miata sanatin Abu Hasan Chadali radiyallahu anhu mi ngi gane àdduna ci atum 551 ginnaaw gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi génn àdduna atum juróom-benni téeméer ak juróom fukk ak juróom-benn ci ginnaaw gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon Abu Hasan Chadali ak dundam mi ngi nekk téeméer ak juróom 505 la dund bu dën naw fan wa bayna Cheikh al Xadim radiyallahu anhu digganteem ak Cheikh Ahmad Bamba 614 ans Abu Hasan Chadali génn àdduna ba tëdd ci bërëbam ab rawdoom juróom-benni téeméeri at ak fukk ak ñeent Sëriñ Tuubaa door a gane jamono ba nopp ni sama sëriñ la te bokku ñuy jamono ana lan la Cheikhul Xadim wax ci moom xaala Cheikhul Xadim radiyallahu anhu ilayya xutta maa bi Abul Hasan faaxa bi xidmati nabi jaddil asan Xadim Rasul ne naa yow yàlla wammat nga jox ma mën Cheikh Ahmad Bamba gépp may goo xam ni moom la Abu Hasan Chadali aman ba kawe mboolem waa jamonom lépp nag ay mayam yépp jox nga ma ko mën Cheikh Ahmad Bamba waaye loolu yaa ngi ma ko joxe ci liggéey gi may liggéeyal maamam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam kon gis nga ni gépp may gu nekkoon ci Abu Hasan tam Cheikh Ahmad Bamba bi dat na ko ndax gaa yu baax yi du leen baal dara fu ñu toll da koy tolluwaat te ñoom dañoo génn am na ba dem moom nag muy wax fi mu toll te ñooñu waxuñu fu ñu toll wan ñoom kon mooy wane ni Cheikh Ahmad Bamba ndamam gaawul a fees dana ci boole may gaa yi yépp te du feesal mu del wax moom sëriñ bi nii radiya anni sibtu Abul Hasan alayhi radwanun yuxaalidul Hasan mu ni saa borom yàlla na ma gërëmal sëtu yonentu boobu alayhi salaam te mooy Hasan Abu Hasan moom sa ngërëm yépp na nga ko defal ci moom yow mi nga xam ni yaa béelal sama lu rafet man Cheikh Ahmad Bamba yaa yaatal sama njëkk kooku mooy ñaareelu sëriñ bi nee naa la ñett la waxoon ni ñooy samay sëriñ ñetteel baa ngi nii walida Cheikh Ahmad Tijaani radiyallahu anhu sanata xamsiina wa miata wa alfin Cheikh na Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu taala anhu mi ngi gane àdduna ci atum junni ak téeméer ak juróom fukk ginnaaw gàddaay gi wa tawafa ama yashkuru mi ngi génn àdduna atum 1230 wa kaana umruhu 80 sanna Cheikh na Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu ak dundam mi ngi nekk juróom-ñetti fukki at wa bayna Cheikh al Xadim radiyallahu anhu 40 ans diggante ma Cheikh Bamba 40 ans la Cheikh na Ahmad Tidiane Cherif radiyallahu anhu génn àdduna ba tëdd ci ab réew doom ba am 40 ans Cheikh Bamba door a gane àdduna lan la Cheikh Bamba wax ci moom xaala Cheikh al Xadim radiyallahu anhu tammamtali bi ma bi Tijaani faaxa wa kuntali bil marjaani neew saa boroom mottulee nga ci man la nga xam ni moom la Cheikh na Ahmad Tidiane yoroon ba kawe mboolem ñamu jamonoon te ñépp loolee mottulee ko ci man Cheikh Ahmad Bamba te def nga ma man Serigne Touba ma mel ni wurusu marjaan ci biir ay wurusam waaw wurusu marjaan wurus la waxayante ne wu mu dendal dàq la gën la baax muy noonu laa mel ci nit jamono man Cheikh Ahmad Bamba ndax ñii mu doon ñëpp ndax ñii mu yor seeni garat bokk daan ni radiya anni sibtu wa Tijaani alayhi ridwaanu mubidal jaani yow yàlla
yàlla nag ma defal sa mbooleem ngërëm yëpp Cheikhna Ahmad Tidiane Chérif moomule radiyallahu anhu yow mi nga xam ni yoway alak tooñkat yi. kon lii mooy ñetti sëriñ yi mashayikh yi Sayyiduna Jilaani wa Saasili Maa Tijaani ñetti ñii la Cheikh Ahmad Bamba bokkul woon jamono waaye gis nga li mu wax digganteem ak Cheikh Ahmad Tidiane 40 ans la waaye moom it dem na ba am ngërëmam te ne lu nekkante moom ba waa jamonoom ñëpp mu kawe leen ñu koy topp boo ñëwee ci Sëriñ Tuubaa xool ko. kon xool nga ni bépp may boo dégg ci jiili Cheikh Abdou Khadir Jilaani radiyallahu anhu wala nga dégg ko ci Abu Hasan Jadali wala nga dégg ko Cheikh Ahmad Tidiane Chérif radiyallahu anhu ñii yëpp bu ñëw ci Sëriñ Bamba fekk leen ci biir ndamam mu bool leen ca nekk leen fi ñoom ñëpp. kon masaay xew mu dugg nag ci ahimati arba ñeenti ngir yi muy imaam yi ndax waxoon naa la ni sëriñ bi tasawuf ab sëriñ la ñuy wax ku ne ci tasawuf cheikh waaye imam mooy ku dégg fiq leeral naa ko. waaw ahimaham yooyu nag kan moo ci jiitu wulida imaamu Malik radiyallahu anhu sanata ihda aw salaasan aw arbaan aw xamsan wa tisina. imam Malik radiyallahu anhu wax nañu mi ngi gane jamono ci ginnaaw gàddaay gi atum juróom-ñeent fukk ak benn ñii ni juróom-ñeent fukk ak ñett ñii ni juróom-ñeent fukk ak ñeent ñii ni juróom-ñeent fukk ak juróom ci la gane jamono. waaye imam Malik dañ koo natt woon benn nattu annoo afta bi ma la yarda walil madina Jaafar ibn Suleyman. gis nga imam Malik dañ koo natt benn natt dafa gàggantee woon benn atte boo xamante ni bégloowul booba gouverneur bi nekkoon Madina wala amir bi nekkoon Madina muy Jaafar doomu Suleyman booba moo yor pouvoir bi foofu ci Madina. ñu ni lan la waxan booba mu ni daa waxoon ni inna talaaxal mukra'i xayru mulzamin. dégg nga imam Malik daa waxoon ni ku ñu forcé fase ko posé ma wérut ñeen ni loolu la waxan ba buur bi jàppalu ko ñun déedéet am na leneen de waxiila bi xawli bi adami lusumin bi bayatil muqra'i wa anna allazina bayu al amira jaafar mukarrahuna la yughayiruna. ñu ni imam Malik daa waxoon ni ku ñu forcé nga jaayante nga jébbulu jaayante googu wérut te ñu jaayante woon boobu ak buur bii nga xamante ni moo nekkoon Jaafar ibnu Suleymaan ñu bari dañ leen a forcé woon ñu dem jaayante ak moom ndax gis nga diine ci booba ba mu waxee nag baat bi kon xam nga ni ñaari baat yii ku ñu forcé nga posé ma wérut loola taxul buur bi jàpp Malik ndax loola yoonu buur nekku ci loola mbir la mu ne ci nit ak soxnaam. waaye lim imam Malik wax ni képp ku jaayanteeg ci buur yii ak koo mën a jaayanteel ci ak forcé jaayante ga wérul te ñu bari jaayanteeg Jaafar ibnu Suleymaan loolaa métti woon buur ba ndax dañoo laal pouvoiram laal nguuram. nee nag bi li amee nag mu daal di woolu nag ki nga xam ne mooy imam Malik fastadaahu al amir buur bi woolu ko mu ñëw ba mu dikkee mun ko waaw yow da ngaa wax ni ku jaayante ci forcé wérul mun ko waaw ndeysaan jurida min ziyabi wa duriba bi siyaati xata anqalaat yaddu min katifihi. buur bi sumi imam Malik ku toll ni imam Malik raw ci jamonoom ci diine xam ni ba léegi ngirum murit ak ngir yi ngay dégg yépp ci tarixa yépp ñu ngi tënku yu bari ci biir ngirum Malik di jàngaleem léegi buur bi summili ko ba mu desee tubayam ñu koy dóor ay yar yemuñ ci loola ñu jaarle ko ci mbedd di Madina nit ñi di ko seetaan ngir wàcce dara jàmm. xoolal lii rek ku ñu forcé nga jaayante nga wérut loolu buurub jullit ni yow am ñu jaayanteeg moom te ñu forcé leen loola tax mu mere la ba woola summi la yow mi ëppan xam-xam ci jamono booba ci Madinatul Munawwara nga desi tubee ñu lay dóor ay yar nga jaar ci mbedd yi ñëpp yi seetaan te booba am na ñu ci kontaan ànd ak buur ba ànd ci ak Jaafar ibnu Suleymaan ci yàlla. imam Malik nag mi ngi génn àdduna atum téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñeent ca gàddaay yonentu bi alayhi salaatu wasalaam ak dundam juróom-ñeent fukki at la woon digganteem ak Cheikhul Khadim mi ngi nekk junniy at ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent maanaam imam Malik génn na àdduna
ba tëdd ci ab raw doom junniy at ak juróom-ñett fukk ak juróom-ñeent Cheikh Ahmadou Bamba door a gane jamono. lan la Cheikh Ahmadou Bamba wax ci imam Malik warastani fiqal imaami maliki alayhi radwanul karimi Malik Cheikhul Khadim radiyallahu anhu nee na yow sunu borom doon loo nga ma xam-xam ba nekkoon ci imam Malik dégg dina gépp am naa ko man Cheikh Ahmad Bamba jox nga ma ko dégg nga ko daal di wax ni ngërëmi yàlla nag yépp yàlla na nekk ci imam Malik yàlla mu baax mu tedd mi ay ngërëmam yàlla na ci imam Malik kon gis nga baaxul bokk kon ñoom amal nañu xam-xam yépp nag daan jàngale lu baax lu ne di tere lu bon lu ne waaye amal nañu gàllankoor ci juboo ak ñi ñuy dajal ci jamono loolu nag dalu Cheikh Ahmad Bamba moom li mu doon jàlle lépp mi ngi koy jàlle moom Serigne Touba. bu ñu demee ci ñaareelu imam bi mooy imaamu Shafii radiyallahu anhu mi ngi gane jamono ci atum téeméer ak juróom fukk ci ginnaaw gàddaay ga mi ngi génn àdduna atum ñaari téeméer ak ñeent ginnaaw gàddaay gi imaamu Shafii wa kaana umru arbaan wa xamsiina sanna dunduk imaamu Shafii mi ngi nekkan 54 ans juróom fukki at ak ñeent la dundan moom imaam Shafii radiyallahu anhu waaw diggam ak Cheikh Ahmad Bamba ñaata at la junni at la ak juróom benn fukk ak juróom benn lan la Cheikh Ahmad Bamba wax ci moom nafaatani li kunta bil manafii wa xutta li fiqal imaami Shafii ne wa sa borom jariñ nga ma dégg nga yow yàlla jariñ nga ma te nekkal nga ma ci ay njariñ ndax mën ngaa jariñ nit ba noppi doo ko nekkal ci njariñ waaye sunu borom dafa jariñ sëriñ bi ba noppi nekkal ko ci biir ay njariñ ba mënta génn luy jariñe moom Cheikhul Khadim muy nag te biir njariñ yooyu nga ma joxe nag xam-xamu dégg diine bi nekkoon ci imaamu Shafi ci nga ma joxe xam-xamu fiq boobu nekkoon ci imaamu Shafi kon biir njariñ ñi ko yàlla nekkal ca la wammataale xam-xamu fiq imaamu Shafi dugal ko ci biir njariñu Sëriñ Tuuba mu bokk ci njariñam yi jariñoo ba tey kon nga sëriñ bi ndabam yi dafa fees du gaaw a fees mukk bu ñu demee ci ñetteelu imam bi mooy imam Abu Hanifa radiyallahu anhu mi ngi gane jamono atum juróom-ñett fukk ginnaaw gàddaay yonent bi alayhi salaatu wasalaam moom nag daa bokk ci ñi natoo woon moom it dugal ko ci kaso ndeysaan ku baax la woon imam Abu Hanifa waaw ju ila fi sinni wa tawafa fihi ala adami xabuli xada wa zalika fi xilaafi abi jaafar al mansour gis nga imam Abu Hanifa ci xilaaf ak abi jaafar ñu koy wax al Mansour mii moo ko woolu ba mu ñëw Bagdad mu daan ni imaam Abu Hanifa dama laa bëgg a samp nga nekk sama attekat di ma atteel déggal buuru jullit la moom it de imaam Abu Hanifa ne ko man du ma atteel kenn du ma nekk attekat buur bi daal di mer ni ko xam-xam bi nga ni baree man bëgg laa def attekat nga bañ mu ngi ko man du ma atte buur bi ne ko maa ngi giñ ci yàlla ni dinaa la forcer nga atteel ma Abu Hanifa ne ko giñ naa ci yàlla ni du ma la atteel mbooloo mi daal ni ñenn ci ñoom ni ko Abu Hanifa kaafaraal sa ngiñ te xam ni kii buur la mu leen bu kaafara amee ci moom la gën a waru as ci man mii mu daal di mer fa sajanahu Mansour wa darabahu léegi Mansour daal di mer nag Abu Hanifa mii nga xam ni boroom xam-xam bu rëy la woon daal di koy tëj di ko dóor téeméer yar suba téeméer ngoon lañ ko doon dóor mu naan yar yi ngeen may dóor bol day weñ ya malaayka ya ŋàbb ñoo gën a mit ñoo gën a diis te ñoo gën a tàng dégg nga ko waxii la saxaa summa fa maata dégg nga ko bi mu koy dóor di ko dóor ba mujj dóor yu métti mu bañ di dóor bañ da koo dóor ba rey ko mu tëj ko ci kaso bi daal defar nag genn naan wala ñam def ca tooke ñu jox ko Abu Hanifa mu lekk ko dee ca kaso ba Abu Hanifa te xoole kii itam buurub jullit la Abu Hanifa di boroom xam-xam bi raw ci jamono moom itam ci réewam buur bi ni ko atteel ma atte yi mun ko du ma atte mu koy dóor ba tokki ko rey ko mi ngi génn àdduna ci atum ndeysaan téeméer ak juróom fukk at mi imaamu Saafi ganee jamono ci la imaam Abu Hanifa génn àdduna dégg nga ko ma nga ganee àdduna atum juróom-ñett fukk ca ginnaaw gàddaay ga génn àdduna atum téeméer ak juróom fukk kon ak dundam nekkoon na juróom-ñaar fukki at moom imaam Abu Hanifa waaw
wa bayna Cheikh al Xadim radiyallahu anhu 1120 diggante imam Abu Hanifa ak Cheikh Ahmad Bamba nekk na junniy at ak téeméer ak ñaar fukk maanaam Abu Hanifa génn àdduna ba tëdd ci bàmmeelam junniy at ak téeméer ak ñaar fukk Cheikhul Xadim door a gane jamono lu ci Cheikh Ahmad Bamba wax nag moom wajjahtali minka munan latifa wa xuttali fiqa abi Hanifa Xadim Rasul radiyallahu anhu nee na suñu borom jox nga ma ay xiiwal yuy aji ñeewante waaw ci xiiwal yooyu yi nga ma jox muy aji ñeewante ca nga wammate xam-xamu fiq bu dégg diine ba nekkoon ca Abu Hanifa joxaale ma ko mën Cheikh Ahmad Bamba wammat nañ ko jox ko kon li nga ciy jànge mooy lan Cheikhul Xadim radiyallahu anhu may yu rëy yi mu am benn may bu nekk jëloon na bakkan ndax may gu nekk ci lu jël bakkan la ko jële Cheikh Ahmadou Bamba may yu rëy yi mu am may gu nekk jëloon na bakkan ndax may gu nekk ci lu jël bakkan la ko jële di nga ko léegi boo xoolee ki nga xam ne mooy imam Abu Hanifa tëj nañ ko kaso dóor nañ ko posene nañ ko mooy Sëñ Tuubaa tëj nañ ko kaso posene nañu ko kënoog fital ak karawaas ak jaasi mënu ko teew mooy way yonent bi alayhi salaatu wasalaam gis nga ni li yéeme woon ñii fi ñuy àgg seen bakkan rot ñu jël door a jël may ga Cheikh Ahmad Bamba dafay ñëw ba noppi bakkanam rot mu jël may ga moom lay misaal fii kon may yi mu am lépp benn may li muy rëy benn bu ne foo ko Sëriñ Tuubaa jëlee foofa jëlee nañ fa bakkan waaye bu ñëwee day jàll mën ñu ko rey waaw loolu mooy yéeme nag waaw moo tax ay mayam bu ñu koy lim rek mu yéeme ndax xoola ñii fi ñu faatoo li ñu daj sëriñ bi dañ na ko seen bakkan dem na sëriñ bi daj ko moom bakkanam des ak moom lu yéeme la li waral loolu mooy lan latif moo fa jaar moo ca nekk moo tax mu wax ni ko may nga ma ay may mën a latifa baatu latif booba tax ndax xiiwali sëriñ bi am yépp daf ko jële ci latif lutfullaahi la te xam ngeen latif mi ngi mel ni nga tiimantey nit ki mu dem ba nga xam ni cër yëpp yëngootul bët yi fermi na nga làmb lépp sedd guy ñëpp jooyoo ba mboolem pexe mbind fi xalaat yëpp ne dee na ba yàgg mu ni xippet latif moo fa jaar ndax fi gaa yi daan àgg ak kenn ci gaa yi yàlla yi dóor ko wala ñu tëj ko wala ñu pasane ko bakkanam génn jaar nañ fa ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu ba jàpp ni faatu na diir bu ñëw mu ni bërit nekk ca la mu nekkoon carte na mel dafa yokk kooku mooy latif waaw fi ñëpp tëlee lay jóge moom latif moo tax mun ko danga maa may ci latif ndax ba mu waxee Abu Hanifa rek nga xam ne latif moo fa yellu kon moom may googu ba muy faatu latif moo ak siwul moo tax Cheikh Ahmad Bamba nag moom latif la jëfandikoo latif nag day du am solo ismu faayil la kooku mooy ñetteelu imaam yi ñeenteel bi mooy wulida imam Ahmad ibnu Ambal radiyallahu anhu imam Ahmad ibnu Ambal mi ngi gane àdduna ci atum téeméer ak juróom benn fukk ak ñeenti at ca gàddaay ga wa imaamun azimun fil fiqhi wal xadis njiit lu màgg la woon ci xam-xamu dégg dina fiq ak hadis yonente bi alayhi salaatu wasalaam waaye moom it dañ ko nattoo kaso dégg nga gars yi Ahmad Ambal dañ ko nattoo kaso dugal nañ kaso moom itam wa ju'ila fi sijni wa duriba bi siyaati ata xusiya alayhi ala an yaqula bi xalqil quran déggal Ahmad Ambal dañ ko dugal kaso moom itam am nattoom daa bokkoon ci kaso ñu koy dóor ay yar moom it di ko karawaase ba mu xëm waaw lu mu def ba buur bi di ko duma moo ne buur yi dumalu gars yi ñëpp ay jullit lañu de ay amir lañu da nga bàyyi xel loolu de lan la ñu dumaa Ahmadu Ambal moom itam mu ne xanaa waxal ni alxuraan mbindeef la
déggal alxuraan mbindeef la waxal loolu ñu bàyyi la boo ko waxul ñu duma la wala ñu rey la mun leen duma ko wax alxuraan du mbindeef lii rek la kat duma yooyu ñu ko duma ak waxal ni alxuraan mbindeef la natt boobu mi ngi tàmmaloo ci jamono yi buur bu ñuy wax maamoon ca lañu commencé naa alxuraan mbindeef la ñii naa du mbindeef ku ni alxuraan du mbindeef rek ñu tëj la wala ñu rey la ku ni alxuraan mbindeef la ñu bàyyi la nga am jàmm ci réew yi déggal ji wax rek lii daa jar rey nit loolu mi nga amoon ci atum 218 jamono yi maamoon bi nga xam ne maamoon buur boobu génn àdduna booba nag imaam Ahmad Hanbal jot ñu koo duma dañ koo tëjën rek waaye kenn sonul kenn dóoru ko dañ ko dugal kaso ne ko boo nee alxuraan mbindeef la ñu génne la waaye bu buur bi maamoon génne àdduna nag la ko Mu'tasim daal di wóoto di beneen buur boobu ko wut nag moo ñëw daal di dóor imaam Ahmad Hanbal dóor yu mitti mu daal di xam ay yoon moom imaam Ahmad Hanbal daal di commencé xam ndeysaan imaam Ahmad Hanbal moomu wax naa la ko mi ngi ñëw ci atum 1800 mi ngi 164 ci ginnaaw gàddaay yonent bi alayhi salaatu wassalaam moom la am mi ngi génn àdduna 241 ak dundam gépp mi ngi nekk 77 ans moom imaam Ahmad Hanbal waaw maanaam digganteem ak Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu anhu mi ngi nekk junni at ak ñaar fukk ak juróom-ñeent maanaam moom it génn àdduna ba ne ci ab raw doom junni at ak ñaar fukk ak juróom-ñeent Cheikh Ahmadou Bamba door a gane jamono lan la Cheikh Ahmadou Bamba wax ci moom yaa xayra xaaidin xamidin xumida xat xottali fiqal imaami ahmada Cheikhul Xadim ne ko yow yàlla mi nga xam ne yaay ngën ji wamat sab jaam bu la neex jëme ko ca la gën a jariñe wala la nga bëgg te yaay ngën ji ko ñuy sant wamat nga xam-xamu dégg dine bi nekkoon ci ki nga xam mooy imaam Ahmad Hanbal jox ma ko man Sëriñ Tuubaa lépp jox nga ma ko man mii kon fii li nga ciy jàngee xoola buur yi fi ñu jaar ak ñoom imam Malik daa wax ni ku ñu forcé nga jaayante jébbulu ci buur yi ak ku mu doon rek jaayante nga wér ñu dóor ko ba summi mbagam def ko yaramu neen jaarle ko ci mbeddi man ne di ko toroxal te ki ko defan kat buuru jullit la ah kooku Jaafar ibnu Suleymaan moo ko def imam Malik xoolal lii rek nga delluwaat daal di ñëw ci kii nga xamante ni moom itam moo nekkoon Abu Hanifa moom itam niñ ko defan moom itam ndeysaan ca Bagdaad la nekkan Mansour woo ko dikk ni ko danga may atteel sama pouvoir mu ko du ma atte xoolal it danga may atteel ak du ma atte mu dóor ko ci tëj ko ci kase posé ne ko mu faatu ci koo xay moo rawoon ci xam-xam ci diina ji ci jamono lu mat a bàyyi xel la li leen di wan nga xoolaat ki nga xam ne moom itam mooy imaam Ahmad Hanbal bi mu dikkee maamun woo ko ne ko neel alxuraan mbindeef la ma bàyyi la mu ko du ma ko wax mu tëj ko kaso Pape Mu'tasim ñëw nag daal di koy dóor yu métti ba muy xam ba cal jaare faatu moom itam ci waxal ni alxuraan mbindeef la yii yëpp nag Cheikh Bamba jaar na ci ndax bi mu demee Ndar dañ ko neel alxuraan gént la Sëñ Tuubaa ni déedéet alxuraan waxi yàlla la léegi liñ bëgg a laaj waaw ndax alxuraan mbindeef la wala du mbindeef bañ ci sonal gaañ yi bu fekkee dangaa wax ne alxuraan mbindeef la kon yonent bee ko gën ndax yonent bee gën ji mbindeef benn kon da ngay daal di bëgg a wax ne yonent bee gën alxuraan boo nee alxuraan mbindeef la mbindeef moom day sensé day soppiku manees na koo soppi ndax mbindeef yépp dañ leen di sensé ka soppi kon alxuraan ba tey ñu soppi ko sensé ko te yàlla ne maa ko wàccee te maa koy sàmm man yàlla ndax luy mbindeef nekk day soppi ko sensé ndax ku yàggam te alxuraan moom du soppiku mukk ilaa yawmi diin kon alxuraan melo la ci melo yi yàlla yi wenn melo la te melo yi yàlla yépp nag benn bu nekk moo gën mbindeef moo tax alxuraan nekk melow yàlla bu ñu delloo ci sunu sëriñ Cheikh Ahmad Bamba sax gën na caa leeral wa harfunal waahidu min qur'ani
afdalu min nabiyina al adnaani nee na wenn araf ci sunu alquran ji moo gën yonent bu bàyyikoo ci giir adnaan day warmal ngeen ji mi def moo tax muñ ci giir adnaan ndax melaw yàlla la kon loolu benn attale ci xam naa des ñu gën a yaatal ba xam alquran mbindeef la wala déet léegi nag buñ jàngatee gaa yi yépp seen may yi nga xam ni dañ koo am waaye ñu bari seen bakkan des ca Cheikh Ahmad Bamba am seen maye ba noppi deseeg bakkanam mooy wane ne Cheikh Ahmad Bamba kon am na lu ñu amut ndax àgg na fu ñu àggul ndax fu waaye faatoo rek yàlla may la loola ba mu fa dikkee faatuwul te am na loola kon loolu nañ ko bàyyi xel moo tax moom sëriñ bi wax ni li jotte bil ulumi wal kitaabi wa bil xadiisi maa hiya al aytaabi yow saa borom may nga ma ci xam-xam ak alquran ak hadis loo xam ni far nga ci man lépp luy yeddeel sama xam-xam ci diine ji alquran ak hadis ak lépp aw ma ci luy ma yeddi man Cheikh Ahmad Bamba lépp yàlla may na ma ko kon buñ nee Cheikh Ahmad Bamba moo doon borom ngir yi war dañ koo mën a gëm moo tax sëñ Musaa Ka sax moom doon ko olofal na yow Cheikh Ahmad Bamba yaa di Malik di Shafiiyu di Ambal yaa di baayub Hanifatu Nu'maani yaay imam Malik yow Cheikh Ahmad Bamba yaay imam Shafii yaay imam Ahmad Ambal yaay imam Abu Hanifa kon ndax dégg nga wayi Cheikh Ahmad Bamba yëpp ñu leen doon ne jël lañu yoroon moo tax wayi sëñ Musaa Ka jamono ba day waxaat Cheikh Ahmad Bamba la mu doonoon ci mbind ma loolu la ñuy tikki din ko olofal yàlla na ko yàlla fayal moom itam moo tax Xaadimu Rasuul wax ni illa yaqutte fi ima xadir tafa ala siwa xayril baraya Mustafa yow yàlla wam man nga may joxama ko man Cheikh Ahmad Bamba goo xam ni ku dul ngën ji mbindéef mi ñu tànn muy mu amet may ga mosoo koo teg bët gisoo ko sax far ba di ko am nii nag loo mos a gis mosoo koo dégg mën na ko am waaw ne sama may man Cheikh Ahmad Bamba ku dul mu amet alayhi salaatu wasalaam mosoo koo gis ndax dañ koo nëbb moom rek la ko yàlla wan ne ko lii laa may ki lay liggéeyal xam ni kon yàlla yonent bi Cheikh Ahmad Bamba ñoo gis may ko waaye du keneen moo tax sëriñ bi wax naan yaquudu li jawaabu kulli saayili mimman li xal bi jaadi bil masaayili ne ku ma laaj man Cheikh Ahmad Bamba loo ma laaj sa tontu ngeen man ndax lépp loo bëgg a xam ci Cheikh Ahmad Bamba wala ci diine boo demee ci téere yi bind na ko bu dee da ngaa bëgg a xaman dara ci imaamu Shafii wala imam Malik wala Ambal wala Abu Hanifa boo xoolee xasida yi Cheikhul Xadim yépp nag tontu nañu loola ba noppi xam-xami fiq ak lépp dañ faa daje ñu ngi ci moom Cheikh Ahmad Bamba ba tey bàyyi yëgu leen xam ngeen ni limal naa la kon ñeenti imaam yi muy ahima yooyu moo xon limal la itam ñetti sëriñ yi muy juróom-ñaari Cheikh Ahmad Bamba wax ni la ñu yoroon lépp ngi ci man kon moo tax sëriñ bi kon ku dul moom moo la raw léegi nag maa ngay bëgg a ñëw ci ñu doon liggéey yonent muy Anas ibnu Malik dégg nga Cheikh Ahmad Bamba mu ni wajal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa ka xasanin asil xasani maa ngi lay ñaan yow sama borom dara ji nga xëy moom la Anas ibnu Malik yor moom mu ñu gërëm mi ak xasan mi nga xam ne moo doon way yonent bi nang ma may seen dara ji ñoom ñaar kii moo ne ci mbindaan mi liggéey ci kër gi kee moo koy way waykat bi mun ko maa ngi ñaan maqaamam Anas mi lay liggéeyal di ñaan daraja yi xaasaan mi lay way te nag ma soril lépp loo xamante ni njàqare la bu ma ko ci am ndax day ñu baax Anas ibnu Malik radiyallahu anhu baax la lii sëñ bi da koo ñaan de lii xuta ma zasa anniya danas sirtu nabiyal Mustafa misla Anas déggal jéego bi mu jéggi lam doon ñaan da ko jot mu ni saa borom wamman nga daraje bi nga xam ne moo neen ci Anas ibnu Malik ci liggéeyal Muhammad alayhi salaatu wasalaam jox nga ma ko waaw mujj naa kon nag soril nga ma itam lépp loo xam ne lu tilim la te man Cheikhul Khadim dem naa ba mel ni Anas ibnu Malik ci liggéeyal yonent bi alayhi salaatu wasalaam kon xoolal fi mu ñaane woon wajal maqaami maqaamal murtada anasin fii xidmatin wa ka xaasanin xasil xasani defal sama maqaama mu mel ni maqaamam Anas mi nga xam ne moom la ñu gërëm ci liggéeyal yonent bi waaye may itam maqaama mu toll ni mu xasan mi nga xam ne moo koy way te nga soril ma lépp luy njàqare dem ba yàgg nag mu ni li xutama zasa anniya danas sirtu xadimal Mustafa misla Anas yàlla soril na ma man Cheikh Amadou Bamba lépp loo xam ni tilim la ci ab xol wala yaram ci kaw biir yépp damaa set wicc
waaye saa borom itam wommat na ma daraja ba nga xam ni moom la Anas amoon ci liggéeyal Muhammad alayhi salaatu wasalaam mel naa ni moom tey jégal da doon ñaan a mel ni moom ba yàgg mu ni mel naa ni moom tey di nga sëriñ bi ba tey muy dem mu ni barra anil xuduus min kulli danas wa inda xayril xalqi jawastu Anas ne yàlla dañal na ma man Cheikh Ahmad Bamba yàlla mi aji laab ji di ko sell ki sellal na ma man Cheikh Ahmad Bamba ci lépp luy tilim moo xam ci xol la wala ci yaram la lépp te mujj naa nag ci Muhammad alayhi salaatu wasalaam man ma dépassé Anas jéggi naa ko léegi doon na ñaana mel ni moom ba yàgg mu ni mel naa ni moom ba mu melee ni moom Anas nekkatu fi sëriñ bi taxawut vitesse bay dem ba yàgg muy jéggi naa Anas ibnu Malik man Cheikh Ahmad Bamba ci liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam te Anas moo neen ci kër gi te bu yaatu woon dëgg-dëgg ñu indi façon yi sëriñ bi liggéey nga xam ne Anas àgg na ci liggéey yoo xam ne bokkul ak ni Cheikh Ahmad Bamba yi liggéey yonent bi alayhi salaatu wasalaam bu dee ci kër gi Cheikh Ahmad Bamba ne jaalani laahu xadima xadarati wa jaada jàllali bi xefsi urmati yàlla may na ma man Cheikh Ahmadou Bamba may liggéeyal Muhammad alayhi salaatu wasalaam ci xadarab boppam ba man la ci yàlla tànn te ne dara jaam ji la muy rëy rëy moom Muhammad alayhi salaatu wasalaam yàlla may na ma xam-xam boo xam ne dinaa ci wattu urmay Muhammad ak urmam bërëbam yooyu ba duma ko yàqal dara waaw wa jaada jàllali bi xefsi urmati kon may na ma xam-xam boo xam ne mën naa wattu mukk moom war may Muhammad alayhi salaatu wasalaam ba duma ko yàqal dara léegi nag xaasaan mais mu doon ñaan nga xam ne ñooy waykat yi ak kaab yonent bi leen diggaleen ñuy way loolu moom du ñàkk sax ñu def ci émission ndax way dafa am lu rëy loo xam ni da ko doon def ci jamono yonent bi ci buñ daan xare alayhi salaatu wasalaam diggal na xaasaan ak kaab ni leen bu gaa yi di jiyaat ci ngànnaay yi ni ngeen jël seen làmmiñ di way ak défendre derub yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi loolu dañ ko diggaloon ba ñu def ay way yu baree bari di ko défendre am na aay bu ne ca jeexitalu sóoru Soora mi ngi wàcceen ci Xasan ibnu Sabit su ko defee yooyu dañ ko gën a yaatal waaye waykat yaa ngi nii Cheikh Bamba ne malaktani wa xuttali ihsana waristu fi mat inna bi xasana yow saa borom day moom loo nga ma ay may wammat ko jox ma ko moom loo nga ma ay may te wammatal nga ma lu rafet lu baax lu ne jox ma ko man Cheikh Ahmad Bamba te doon loo nga ma tam nag tagg Muhammad alayhi salaatu wasalaam Xasan ma ko doon tagg Xasan doon naa ko ci tagg yonent bi alayhi salaatu wasalaam na ma ko doon tagge nga ni tekk ba yàgg mu ni raditu anil baaxi wa an xayri xalqihi wa fi mat i jaawastu kaaban wa asana mu ni gërëm naa yàlla mi aji des ji bég naa ci moom lool ak ngën ji mbindéef mi nga xëy moom la yàlla tànn mu gën ci mbindéef it di Muhammad alayhi salaatu wasalaam ne ci tàgg yii may tàgg Muhammad alayhi salaatu wasalaam dem naa ba jéggi naa kaab jéggi naa xasan di nga Ahmad Bamba na mu jéggee Anas ci liggéey ba noonu la jéggee wekkat yi ci liggéey bi noonu la jéggee boroom ngër ya ak ñam fi fekkoon ñëpp nag kon Cheikh Ahmad Bamba jéggi na gaa yépp ci li ko yàlla jox muy mayam yu rëy yi nga xam ni borom bi ko jox moo tax nga dégg ndeysaan mu naan xaaraliyal muxtaaru fi kulliyati li wajhil karimi ala niyati ne man yàllaa ma tànn ci sama lépp lu mu doon rek man la ci yàlla tànn man Cheikh Ahmad Bamba ngir jëmmam ja loolu moo tax yàlla kawel sama yéene man Cheikh Ahmad Bamba su ko defee ku mel ni sëriñ bi nag lañ gisul fenn ndax lii am njàngat la moo xam ni bu ñu ko gën a yaatal des na ci mën a jële lu nekk ci xeeti xam-xam ni lu ñuy waxal Cheikh Ahmad Bamba ci may gu mu am bind na fa mu ko jële lu nattu metti metti dékkul nattu ba jàll mu jot may ga te moom bakkanam desu fa kon li ko yàlla jagleel ba man loolu moom rek ko man ndax boo déggee Cheikh Bamba ko naan kafaaniyel baax yi mamata sarmada man yàlla damaa fegal dee loolu moo taxam tubaab bi mënu koo rey ndax ay noonam dañoo weddi yàlla xam nga Cheikh Ahmad Bamba ñi ko noonu li ci ëppoon ñu weddi yàlla doonte am na ñu leen doon farale ci biir ndax réeri seen diine waaye li ëppoon ci noon yi moom mooy ñoo xam ni dañoo weddi woon yàlla di nasaraan yi te ñoo gën a bon ñëpp ëppi pexe ñëpp kon ay noonam dafa mel ni sax moo gën a tar nooni Imam Malik ñoom ñeema doon lim ndax seen buuree leen doon raylu ay julit lañ tuddee seen bopp bokk waaye nag bu ñu musaa bëgg a génne ruug Cheikh Ahmad Bamba ba def ko loo xam ne kuñ fa musa àggal sa ruu génn na àdduna
bu ñu bàyyee Cheikh Ahmad Bamba rek menetul mu jugaat mënaat la lu raw la manoon kon loolu mooy li mu wax ni kafaaniyel baaxi mamata sarmada yàlla moom ma fekkal dee ba faw loola vir na mu delloo ko ni damma xayaati li xayaati laayi yàlla jël na sama dund boole ko basam kon Cheikh Ahmad Bamba fekk éliminé wuñu yàlla duñ ko mën a éliminé ndax ruugi du tàqali ko yaram bi yàlla ko téye ci biir yaram bi luñ ko mën a teg lu mu metti metti rek ruugi du génn te ruu bu génnul aw yaram borom du faatu lii moo tax Cheikh Ahmad Bamba kenn mënulu ko dara moo tax mu ni ataani yàllahu fii ruuxi wa fii badani maa laa yuraali siwa zaati bila tuhami yàlla jox na ma ci ak ruu ci sama yaram bi loo xam ni du ngeen ko gis ci beneen jëm ci lu amul genn defee kon gis nga ne ñi ko doon jéem a lor bëgg a génne ak ruuxam li Cheikh Ahmad Bamba yor ci ak ruu amuñu ko moo tax seen ruuxa ñoom daa feebal ci génne ruug Cheikh Ahmad Bamba ci yaram moo ko yàlla booleel ndax li sëriñ bi am ci ruu amuñu ko kon ruug Cheikh Ahmad Bamba li ëpp doole moo tax mënuñu ko faa jëlee waaw kon sëriñ bi mbindam yépp ci lii la ko jëlee moo tax kon lu mu am rek nañ ko waxtaanee ndax wax ngi bëgg a jot ak leeral kan muy Cheikh Ahmad Bamba ni mu nekkee kéemtaan lii nag tuuti la ci rek ci lu nu wane ci moom ci ñi mu doon ndax bu ñu demoon ci saaba yi par benn mën nañ leen a indi di wax kenn ku nekk fu mu mus a jaar ba fa Cheikh Ahmadou Bamba jaaree kon moo tax yàlla jox na ko cër bu rëy yàlla may na ko may goo xam ne boo koy xool ci Cheikh Ahmad Bamba rek nga koy gis waaw ndax daa fekk gaa yi dem ba jeexal mu ñëw seen gannaaw diplôme ñu daggal mu dagg ko ba noppi jàngiwaat leneen man mu nga ko misaal ci loolu waaw loolu moo tax mu dagg ay diplôme yoo xam ni dañ leen mën a référé wu waaw boo déggee mu leen di gërëm ñi mu tudd ñëpp ni doon naa leen bu leen fekkul woon ñu ne fi ba am lu baax fa yàlla du man ni doon naa ba am lu tol noona waaw ndax lu ne day am fu ñu ko mën a natt ñu door a xam niveau ba kawe na moo tax mu lim gaay ni may gërëm naa leen ndax bu ma leen fekkoon ñu am farlu gi am cër yi kon du ma mën a am cër yu mel ni seen cër yi kon maa ngi di gërëm ndax ña nga xam ne Cheikh Ahmad Bamba ñëw na jamono fekk leen fi amuñu ay cër ba muy tudd leen wala ñu am cër yu ndaw tudd leen kon ñeneen ca kaw rek lay tudd moom Cheikh Ahmad Bamba te ñoom la tegan bëtam di leen yóotu ba dépassé leen nag loolu yàlla may ne ko Cheikh Ahmad Bamba li nga xam ne tam moo nekkoon jafe-jafe ñi nekkan ci borom ngër yi bi ñu jàngee seen xam-xam ñu am gàllankoor ba mën ñoo jubboog seenu nit bu ñu waxee benn baat ñu duma leen wala ñu tëj leen kaso ñi ñu rey leen Cheikh Ahmad Bamba gàllankoor yooyu yàlla teg da ko teggi leen moom nekku woon ci moom ndax lu mu bëgg na wax ma ngi koy wax bu gisee lu baax dana ni baax na bu nee lu bon dana lu bon la ba ci tubaab bi sax seen comportement yi bon yi daana bind di leen ko wax ñoom dem na banaa leen yéen da ngeen ne ko xoolofoon jobo an ay at ngeen maanaam xarafu leen da ngeen ragal dégg nga sëñ tubaab dem banaa leen yéen da ngeen a nekk ñoo nga xamante ni nii da ngeen di jaamu suuf ak ndox man du ma bëgguma ci alal dégg nga mu dem banaan yéen ay sulóog ngeen ay baadoole ngeen ci ilaamu salaam xam ni Cheikh Ahmad Bamba lu mu war a wax tubaab bi noonam di noonu yàlla ak diine mi ngi ko koy wax te mënaluñ ko dara ñeen ak ñoom lañ doon wax dañ leen cee kontal ba far rey leen moo tax Cheikh Ahmad Bamba kon moom loolu du ko gàllankoor ndax li ko booleeg tubaab bi dëgg buñ ko xoolee day nekk lu yéeme waaw Cheikh Ahmad Bamba loolu rek la su ko defee kon xam naa nu ngi gërëm ñëpp te di leen sant di leen nuyu bu baax di nuyu nag bu baax ñëpp rek di gërëm sëriñ Aliou Thioune di ko ñaanal jàmm ak wér ak mucc xiiwal waaye di gërëm suñu xarit yëpp ñoom itam sëriñ Salim Mboup duñu la fàtte ñu lay gërëm bu baax di lay ñaanal jàmm sëriñ Lamine Camara yéen duñu la fàtte ñu ngi lay ñaanal bu baax waaye sëriñ Xoseyni Diouf suñu xarit yooyu ñu ngi lay gërëm di la sant di la ñaanal bu baax a baax di siyaar bu baax Baye Gàddaloo ak soxna Mati ak waa kër ga ñëpp di siyaar bu baax Adja Nogay Saw ak Alaji Mamadou ñu leen di gërëm bu baax yéen ñëpp nag Adja Gaye Wilane duñu la fàtte ñu ngi lay ziar di la ñaanal jàmm ak wér ak mucc xiiwal madame Ndiaye soxna Sali Saw duñu la fàtte bu baax a baax Adja Seynabou Diouf ñu ngi lay nuyu di la ziar Serigne Baye Fall Ndiaye yéen ñëpp ñu leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax di gërëm ñëpp nag di leen ñaanal fu mu mën a nekk sëñ Ibrahima Diop ca Guédiawaye sëñ Massamba waa jumaa ja ñëpp duñu leen fàtte bu baax sëñ Issa Seck fàtte wuñu la ñu ngi lay ziar bu baax a baax yaak sëriñ Lamp Mbay foofu seeni côté Liberté 6 ñu ngi leen di gërëm di leen ñaanal bu baax a baax yàlla dolli xéewal yàlla dolli wér gi bu baax a baax sëriñ Ablaye Seck Tëngéej ak waa këram ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax soxna Fadja ñu ngi lay ziar bu baax yow tam yaak sa borom kër sëñ Jaxate sëñ Moussa di leen ñaanal yéen ñëpp yàlla na yàlla dolli xéewal yàlla dolli wér bokki Mboora bokki Guédiawaye bokki Thiaroye bokki yëpp yóbbante yi maa ngi koy jot fu nekk
waaye nu ngi leen di gërëm di leen sant di leen ñaanal kon seen mbokk suñu Xaadim Tine moo ñëwoon ak yéen seen émission bi nga xam ni mooy man huwa Cheikhul Xadim kan mooy Serigne Touba. يقيني إلى الجنات ما ليس يمد رسول كريم بيتنا سار أحمد يقيني إلى الجنات ما ليس يمد